Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. dal leen ak jàmm ci Setsima TV wéy di abonné tey like ñu leen di indi l'information yi en temps réel ñu dikk ak yéen ci lu doy waar la nga xamante ni ngi niki biig ci guddi la xew foofee ca diwaanu Kër Massar lakk gu méttee métti la ñu fa nemmeeku ga ba nit ñi ndogoo ba noppi maanaam 20h jàpp 23h lakk gu méttee métti ba oto yu baree bari daal di cay lakk mu nga xewee foofee ca diwaanu Kër Massar ca la nga xamante ni mu nga nekk ca garage u Njaga Njaay ya mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool foofee ca Kër Massar rakk ga daal doy na waar avant sapeur di yëgsi ngir daal di fay loolu jëloon na temps lool ba yenn ci ay oto sax jot nañoo lakk ba ñuul kukku xam waaye itam la naqari borom oto yooyu nga xamante ni nag ñoo fa gaare woon seeni loto mooy que ni sapeur benn ba fa nekkoon mënul woon dara ci lakk googee nga xamante ni moom la doon fay avant beneen ba di yëgsi fekk na jéega daal di am ay oto yu bare bari daal di lakk ñu wéyaat ak yéen ci leneen lu yëngal toile bi ma gën ab taximan daal lañ fa daal di jàppee mu yor drogue bu baree bari doon ko jàllale taximan ba nag jàpp nañ ko moom ak ña nga xamante ne ay suspect lañ ñu daal di jàpp ni ca mbir moomu la ñu daal di bokk daal police daal dina leen di teg loxo foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu jàmm gën a taximan ba nag daal di def lu doy waar yëkkati loolee nga xamante ni nag moo di drogue daal di koy def ca loto ba nag doon ko jàllale ca la ko police daal di interpellé ba daal di koy teg loxo guddi yu ñu toll moom ak ña nga xamante ni ay suspect lañ ñu jàpp ni ñoo bokk boobu le mbir wal Pape Cheikh Diallo la nga xamante ni mu ngay wéy ci toile bi ku nekk di ca wéy di yëy yàbbi nag itam gannaaw ko kii nga xamante ni moo di jabaram jooje nga xam ne moo di Kia nekk l'ex femme de Pape Cheikh Diallo nag daal di demoon wuy ji foofee nga xamante ni moo di ca brigade de recherche gannaaw loolee nga xamante ni moo di jàpp nañ ni woo nañ ko lu toll ci ñaari yoon yoo xamante ne à travers Seneweb ngir xam le ni moom moomee nga xamante ni moo di Kia wuy ji na ngir daal di leeral loolee nga xamante ni moo di sëy ba mu siqoon ak Pape Cheikh Diallo waaye tam ba xam amul ay góor jigéen yoo xam ne dañu ko daan fréquenté moom Pape Cheikh moom Kia daal di cay xam dara wala mu xam ñoo xamante ni daal daan nañ ko fréquenté ci lu ni mel tax na loolee nga xamante ni nag moo di Kia gannaaw ba mu demee wuy ji nag xamal leen ni moom sëy ba mu siqoon ak Pape Cheikh Diallo Pape Cheikh ay famem la ko présenté ñu sëy ci jàmm ba yàlla daal di leen di tàqale looloo nekk li nga xamante ni moo di yooyu les réponses yi daal di tukkee ca brigade de recherche ak ki nga xamante ni moo di Kia waaye itam moom moomee nga xamante ni nag moo di Kia daal nañ koy jël ngir yóbbu ko mu defi loolee nga xamante ni nag moo di test ba mu ko defee dafa daal di négatif di wane ni moom Kia amul jàngoro joojee nga xamante ni moo di VIH sida gannaaw ba ñu koy toppee ko ki nga xamante ni moo di Pape Cheikh Diallo ba nekk ca kaso ba ñu toppee ko loolee nga xamante ni moo di borlum borom ñaari turi waaye itam defaloon ko la nga xamante ni moo di ab test di xam le ni moom Pape Cheikh dafa am jàngoro joojee nga xamante ni moo di VIH sida ba tax na moom guddi yi ñu toll képp koo xam ne mës na jëflante ak yow sax ñu ngi lay wax nga daal di def lu ni mel nekk ab test ngir daal di xool sa wér gi yaram fan la daal di toll la xew foofee ca Tiwaawoon Pël nekk na mbir mi nga xamante ni ku ko jot jottali nga ko sa morom ngir tiitaange ga nga xamante ni moom nga ca jëlee mu nekk loolee nga xamante ni moo di ab xale bu jigéen boo xam ne ab guinéen la daal di amoon jëkkër ba noppi itam ak ama waaye itam jëkkër dañu ko moyoon dafay wax ni bugg ko benn yoon mu daan seeti la nga xamante ni moo di ab faram ba jëlee ca ëmb ba mu ëmbee nag dafa daal di am loolee nga xamante ni moo di doom ba noppi itam daal di koy rey moom moomee nga xamante ni moo di xale bu jigéen boobee nga xam ne daal moo def boobu leen ñaawteef mu nga nekk foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Tivaouane Peulh doy na waar loolu te itam mu jaaxal ñu baree bari ndax ab guinéen la ñëw fii ci réewum Sénégal gannaaw ba ñu ko mayee la nga xam ne moo di borom kër waaye itam nanguwul benn yoon loolee nga xamante ni moo di boobu la sëy ba tax na mu doon wéy di gis ab faram ba far ba daal di koy ëmbal ba mu ko ëmbalee nag doom ja daal di juddu mu daal jël doom ja daal di rey mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool gendarmerie nag daal dina koy teg loxo ngir wéyal ab enquête am la waral moom xale bu jigéen bi mu def ñaawteef bu ni mel mu ngi ko defee ca diwaanu Tivaouane Peulh coowal Mame Ndiaye Savon ak ki nga xam ne moo di Awis Kiki nag coow laa ngay wéy di law ci seen ab diggante kenn ku nekk ci ñoom ñaar di yëkkati ay vidéo di ko jagleel sa morom ndax itam Mame Ndiaye Savon xam leen ne dina dem foofee nga xamante ne moo di ca diwaanu Dubaï ngir daal di porter plainte ki nga xam ne moo di Awis Kiki ngir vidéo yaayam ya nga xam ne da koo publier woon waaye itam di ko xamal ni ko lépp loo xamante ne vidéo yaayam la bu ko amee na ko daal di teg ci table ji waaye moom moomee nga xam ne nag moo di Awis Kiki daal di def ab réponse daal di koy envoyé waat beneen ab vidéo daal di koy posté di xam le ni moom moomee nga xamante ne moo di Awis Kiki bu fekkee ni Mame Ndiaye Savon dafa bëgg a fëlaat du jaar ci moom du jël ay vidéo yaayam di ko jàllale ba muy victimiser wala ilaa mu jël lu ni mel di ko tasaarewaat du ca def benn moom moomee nga xamante ne daal mooy Awis Kiki mu ngi xam le ni maam bu ko mënee porter plainte na ko fekk foofee ca diwaanu Dubaï daal di koy tëj ndax mu nga Dubaï ndax coow li nga xamante ni daal jaar na fi daal di lëmbee réew mi
rëmbe na réew mi lool ba sénégalais yu baree bari daal am nu leen naqari lool waaye coow laa ngay wéy ci réseau yi ku nekk di ca yëy yàbbee desandi ba léegi ci li gën a fecc ci internet bi ndax Babacar Gongo ma nga xamante ni gannaaw poste ba nga xam ne def na ko ñu baree bari ci réewum Sénégal jàpp ni mënees na caa jëlee li nga xam ne moo di ak xaru ba tax na moom moomee nga xamante ni nag mooy waajal guddi nawle yi daal di def vidéo xamal ko ni ko Babacar Gongo bul mës a def loolee nga xamante ni moo di xaru boo ko defee ba yàq loolee nga xamante ni moo di guddi nawle yi dig ñu tooñ torom ndax itam dañ cee def suñu énergie ba noppi itam daal cee def seenub xaalis ana lan moo war a naqari Babacar ba mu bëgg a xarul loolu bokk na ci question yi sénégalais yu baree bari di ko posé waaye itam ñu baree bari di def vidéo di ko xamal ni ko sa maam yow la am yow yaay wéeru waayam donc lu ni mel waroo koo xalaat ba daal di koy def mu nekk loo xam ne doy na waar loolu guddi yi ñu toll sénégalais yu baree bari seen xel da cee daal di ñaaw bu baax a baax ngir ki nga xamante ni moo di Babacar Gongo à tout moment mënees naa xaru ndax itam gannaaw ba ñu ko gisee jeexaay baak la fa topp sénégalais yëpp daal di am ci moom la nga xam ne moo di ak ñeewantal gannaaw ba ñu ko tuddee ci coowal góor jigéen li nga xamante ni rëmb na réewum Sénégal tamit ni takkewu ci te itam laalewu ci ba tax na ña ko ca tudd dañ ko caa tudd rek ngir bëgg koo yàq moom Babacar Gongo daal sénégalais yëpp a nga koy ñaan ginnaaw bu fekkee ni xelam wala xalaatam dafa nekk ca la nga xamante ni moo di xaru naka daal di retiré ba mu set wecc te wéyal li nga xamante ni moo di ay activité am te xam dafa bëri ay nit ñu ko bëgg waaye itam dafa bëri lool ay nit ñu koy yaakaar ba noppi itam di daw ci ginnaawam rawatina ki nga xamante ni moo di maamam yaakaarul ku dul moom xamul ku dul moom moo ko yar ñoom ñaar ñu daal di nekk koo xamante ni kenn mënu ca dem bàyyi moroomam donc Babacar Gongo sénégalais yëpp a ngi ñaan nga daal di dellu si waat sa xel delluwaat ci say activité ndax li gën a neex mooy say fans ak say am di jàmm dañu la bëgg lool Cheikh Bara Ndiaye garabu ba nga xamante ni def naa vidéo di xam le ni kookee nga xamante ni nag moo di Cheikh Bara dañu ko doon def li nga xam ne moo di tentative maanaam dañu ko bëggoon a assassiner ndax itam dafa yeewu ci 5 heures du matin di wutali fa nga xamante ni moo di ca jàkka jami jullee ndax itam jàkka ji ak këram ñoo daal di takkaloo moom Cheikh Bara ñu daal di koy signaler xamaloon ko ni ko niki barki démb ba léegi am na benn 4x4 yu ñuul di taxaw ci bopp koñ bi moom Cheikh Bara mel ni moom la ñuy xaar ngir mu daal di génn ñu daal di koy faat moom Cheikh Bara nag def na ab alerte daal di def ab vidéo di xam le ni ña nga xamante ni nag ñoo yab leen ñoo ñee nga xamante ni ñoo doon ñëw ca buntu këram ngir daal di koy faat jotut a génn nag ndax itam dafa daan génn sax fajar di dem ci jàkka ji te bu génnee jàkka ji ak buntu këram benn la day wiiri rek daal di dugg jotu koo def nag moo tax mu mel ni moom dafa raw ca lañ ko xamalee daal ni ko ñaari 4x4 ñu ngi ñëw ci sa koñ di fa gaare ba noppi itam taxaw di ko xaar diggante 5 heures du matin ba ñu julli ba noppi mu soog a dem loolu nag nekk li nga xamante ni moomee nga xamante ni moo di Cheikh Bara Ndiaye xelam da cee ñaaw trop muy xalaat ni dañu yable ngir ñu daal di koy fat ci kaddu yi nga xam ne mu ngi koy yëkkate di ko jëmale ci coalition boobee nga xamante ni moo di Diomaye président ak lu ci mënti am moom Cheikh Bara alerte na ngir daal di xam le réewum Sénégal que ni guddi yi ñu toll vie mu ngi ci en danger ndax itam bu ñu demee ba nga xamante ni génn dem ca jàkka ja da koo të ci la nga xamante ni moom daal Cheikh Bara waxut waaye itam jëful lu ni mel nekk ab député foofee ca Assemblée nationale jaaxal na Sénégalais yu baree bari moom Cheikh Bara Ndiaye ba mu defee boobu le poste ñenn ñi sax ñu ngi naan est-ce que dëgg la waaye ñenn ñi itam gannaaw ba ñu gisee na mu waxee ak na mu expliqué ci bile vidéo seen xel xaw na ñaaw ngir ñu daal di xam moom Cheikh Bara moomee nga xamante ni ba xam actuellement dafa nekk ci cas grave dafa soxla la nga xamante ni moo di ak ndimbal ak assistance ndax itam gannaaw kaddu yi nga xam ne mu ngi koy yëkkati di ko jëmle ci li nga xamante ni moo di ci gouvernement bi ci nekk itam risque yi nga xamante ni moom Cheikh Bara actuellement mu ngi koy dund mooy que ni ñi meetul sax est-ce que génn yenn heures yi ndax itam comme te ñu ngi koy signalé ay 4x4 yi taxaw ci buntu këram à partir de 4 heures du matin jàpp 5 heures ba 6 heures du matin muy dem di julli ji xelam dalul benn yoon moo war a mu def bi la alerte ngir daal di alerte ñi nekk ci kaw ñu daal di koy bàyyi waale xel bu baax a baax wuy di abonné tey like fii ci Setsima TV ñu leen di indi l'information à temps réel. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.